bul fàtte abonné. bismillah asalaamaaleykum mbokki taalibe yi asalaamaaleykum képp ku ñuy topp ci suba ba léegi ñu ngi leen delloo nuyuwaat ñi ñuy baaxoo topp ci chaîne yi soobu la ñu ànd ko yéen ci liggéey Serigne Touba gii te waa Majmahun Nurayni fii Fawaa'id Daara di ko taxal fii si Thiès di bis xaside yi ñu ñëwoon nag ci ñi nga xam ñoo yor wàllu waañ wi jëwri ni di laaj nan lañuy waajalee bis bi ak yëg gi ñu am ci bis bi ak ni bis bi demee ñu fas yéene ci ànd ak ñoom ministre jëriñ yi taxaw soobu rek ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu yor waañ wi yor berde yi ci raxas bi ci lépp rek ñu ànd ko ngir bëgg lekk mbokki taalibe yi ngir képp ku fi teew rek doom benn yëg-yëg guddul jàng xasiida dudul turu yàlla ngir am loo xam ne dinañ ko def ci saw gànnuwaay ci sa yaram ba doo yëg dara la wuti feneen lu bis bi dina ko matale ñu fas ànd ak ñoom ci jotaay bi ngir laaj leen suñu jëwriñ ndaka ngeen waajalee bis bi ba taxawaay mucc ay bii ñu gis ci berne yu mate ci xéwal yu yaatu ci taxawaay bi ci mbokk taal bi ci dikkin bi na ngeen ko waajalee ba mu jur lii ñu gis tey ak yéeg gi ngeen am ci bis Serigne Touba bi bis xaside yi. bisimilah barke borom Touba. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bokk jullit yi rawatina bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifatul am yàlla na ko sàmm lu yàggal te wéral ko. noonu lañ koy ñaanal Serigne Amdi mu Serigne Modou Mbend Fall yàlla na ko sàmm yàggal te wéral ko di ziare mbooleem waa fédération Majmahun Nurayni fii Fawaa'id Daara bu Touba Thiès ci njiital Serigne Ndiaye Guèye ñoo ngi leen di ziare bu baax mbooleem daayira yi nga xam ne ñu ci biir liggéey bi yëpp waaye ñu yëkkati sunu kaddu ci sunu turu kilifa sunu Serigne muy Baye Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi nga xam ne mooy section cuisine di section waañ bi nga xam ne fi la ñuy defaree bernde yi ginnaaw noonu ko Serigne bi laaje ñu am ci ndigal loo xam ne mu ngi bàyyi woon ci sunu jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké yàlla na sax ma leeram te taas ci barkeem moo ñu ci joxoon ndigal ne tuddee naa leen Majmahun Nurayni fii Fawaa'id Daara yi Touba Thiès ngeen di dajale jàng alxuraan jàng xasida def bernde te ànd naa ko ak yéen te saa yu ngeen dajalee te ngeen di ma ci ñaanal kon ñoo ngi ñaan ci barkeem xasida yi yàlla na sax ma yokki leeram te taasu ci barkeem mu mel ni cuisine nag comme ni ñu ko baaxoo defee bu ñuy jub bis dañuy ànd ci di ko waaj ak bokki taalibe yi mbooleem daara yi nga xam ne ñoo lëkkaloo nekk ci fédération Majmahun Nurayni dinañ daje di def ay réunion ngir mënu def ba jekku li nga xam ne mooy liggéey bi jekku li nga xam ne mooy ndigal Seexul Xaddim waaj nañ ko nag ci fànn yëpp waaj nañ ko ci wàllu ay ndékki macha allah jàll na ñu fas yéene dëgmal li nga xam ne moom ngeen tiim mu jëm ci añ yi ñoom it waaj nañ ko ci ñaar fukki mbana ak ñaar li nga xam ne mooy juróom benn mbana yi dañ ko fas yéene def mbaxal ci yëpp ñu def ko ceeb suñ demee ba ca guddi ga ñu fas yéene def maanaam ay xéwal yaatu ci wàllu petit pois am na fi ci wàllu sauce soble am na fi ci wàllu salade ak yi mu war a àndal yëpp yooyu am na fi waaye ñuy santaat bu baax a baax góor yàlla yi nga xam ne ñoom lañ bokk nekk ci liggéey bi nga xam ne nangu ndigal ak fas yéenee jariñu waaye fas yéenee jariñe ci lii nga xam ne mooy liggéey Seexul Xaddim bi rawan na ci alxuraan ji ak xasida yi nga xam ne kat maanaam mooy li nga xam ne bokk na ci dénkaane Seexul Xaddim bi ñu di ko topp te ànd ko bokk julli yi rawatina bokki taalibe yi murid yi nga xam ne ba nu xëyee démb leen laxasaay gàddaay seeni kër ñëw dëgmal si Seexul Xaddim àndandoog bokki jullit yi nekk ndoog ñoom ci liggéey bi gis nga leen soxna yi ñoom it kasaalika ñoom it nekk ci nekkin boo xam ne nii wax dëgg yàlla boo gëstoo nii gis nga leen ñoom it ñu ngi am ci taxawaay boo xam ne am na solo lool kon liggéey bi moo ngi nii liggéey bi Seexul Xaddim la waaye ñu ngi ko jëlee woon ci ndigalul Serigne Saliou Mbacké te ab taalibe lépp loo xam ne lu muy def la ca gën kat mooy mu am ci ndigal ndax kat ndigal mooy li nga xam ne mooy liy jariñ te Serigne dafa wax ne ku ndigal tax a naaje saa boo jógee mën ngaa dabi
mañ ma honoré ni nag fii fa daari bu Touba Thiès gii nun noo ngi sant Cheikhul Khadim bi nga xamee ne doomi Sëriñ Touba jox na nu ndigal ci xasida yi bis bi bokk ci bis yi nga xam ne mooy bis bi njëkk a taxaw muy bisub xasida boo xam ne moom lañ njëkk a def Sénégal nga xam ne fii la njëkk a amee fii ci Touba Thiès kër Sëriñ Modou Moustapha gi kon loolu tawfeex la waaj nañ ko ci fànn yëpp def nañ guddi ajjuma jiital ci Serigne Saliou Touré yàlla na sama yokki leeram defaat guddi maam Cheikh Rama Fall lamp Babul Mouridina tey jii nag ñu xëy song bis bi fas yéene jëm moom suba ci midi mbaa suba ci 10 heures kon noo ngi santaat bu baax yéen di leen sant ci taxawaay yi ci yaaral gi nga xam ne yéen a ngi koy def ci liggéey Cheikhul Khadim ba nekk ci biir réew mi ak biti réew mi man cee jot yéen a ngi def loo xam ne kat la Serigne Saliou waxoon ne du ma fekk lu sa borom yaatal ma di ko xatal te ànd dama ak ñëpp kon yéen ñi yaatal liggéey Cheikhul Khadim bi yàlla na sa borom bokk yaatal suñuy mbir te defal leen tawfeex defal nu saxaadatu daari ni sant nañ leen bu baax mboolem góor yàlla yëpp sant Serigne Baye Cheikh mi nga xam ne mooy jëriñ liggéey bi feggu sëñ Góora ak Ahmadou Kobar ak sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne ñoo nekk suñu wet ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci bokk commission yi di leen ñaanal yàlla na bokk am ngërëmal Cheikhul Khadim sëñ bi daal na ngeen yëg ne sant nañ bu baax a baax ci liggéey bi ci ni ngeen xam ne noonu ngeen ko gisee ni leen ko fas yéene daal tàmbalee ci bismillah maram fas yéene ko yàggale ci alhamdulilah rahmaan rahim ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ñaanal nag mbooleem ñi nga xam ne def nañ ci yëkkati seen i addiya def ci seenu ñax ndax kat li fi dekk ci ay bernde ay kilifa ko fi def ay murita ko fi def ay taalibe ko fi def te dara waral lu mu ko lu may alxuraan ak xasida yi te loolu bu ñu ko defalee kat sëriñ bi leen ko defal ko taalibe yi kon képp koo xam ne nii sama borom def na nga yëkkati benn dërëm wala ñaar dërëm wala ay junne wala ay million defal ko Cheikhul Khadim yaay ki nga xam ne yaay dàkk bëgg Cheikhul Khadim kon yàlla na suñu borom bokk nangul leen te nangul nu ba yéene yéen ci bëgg ak liñ ciy wut muy ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sama borom bokk defal na ko ci barkeb Cheikhul Khadim ñoo ngi santaat ñëpp di santaat bokki taalibe yi waaye di santaat dëkk bi nga xam ne fa lan bàyyi ko muy Touba Cheikh Xay di ñaanal waa njaboot ga fa nekk yëpp sama borom defal leen tawfiix ak taysir ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sunu waajur yëpp nekk fa sama borom yàggal leen sunu kanam waaye daaw li sunu borom yeesal yërmande ak njégal ci ñoom ci barkeb Cheikhul Khadim ñoo ngi tubaat tey jégalu bu baax a baax jërëjëf jëwriñ kàddu yi am na solo lool mate na xanaa rek am beneen laaj may laajaat rek ndax dañoo seetlu ci waañ wi mën nañ ni képp ku ràññee mbooloo nekk ci Thiès ak li ko wër gis nga ni mbooloo yëpp a ngi fi teew gépp kilifa gu nekk Thiès sa mbooloo teew na ci waañ wi waa kër yëpp dañ leen fee gis loolu muy lu jafe-jafe ci yoon wi muy bis boo xam ne dina dajale képp ku yaakaar Serigne Touba ñëpp àndandoo ci waañ xàmmewoo taalibe diw ñëpp nekk na ci xidma gi ngir daj mbégum Serigne bi di doon laajte ndax loolee su amee de kon jaxasoo diggante daara ji ak kër Serigne si nekk na lu xóot ba lii mën a am naka ngeen doxaleeg ñoom ci xéewal yi ndax soo leen noppee daam foo na yóbbu ay xéewal yoon yi tibb ak yoon yi yàq jëmale ko ci kilifa yooyee macha allah jërëjëf ñuy santaat yàlla sunu borom ci question boobu nga xam ne posé nga ko li nga xam ne moo fi daje ci daara yi nga xam ne kilifa yëpp seen i njaboot teew nañ fi danoo séq ak ñoom liggéey bi mañ ma honoré ni li ma la ko waxoon ci njàlbéen nga mooy li nga xam ne la Serigne Saliou waxoon rek dafa yaatal ndax mën nañoo wax ne région de Thiès ak mboolem li ko wër aju nañ ci biir liggéey bi kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk fii ci Touba Thiès ak li ko wër yëpp foofu kilifa nekk sa ndaw nekk na ci biir liggéey bi waaye ñu amaat pas-pas ak yéene foofu kilifa nekk taraanga ji nga xam ne gis nañ ko fii ci biir daara ji mu nekk fi ñu di ko waajale bis incha allah danañ fas yéene maanaam yóbbu ay taraanga delloowaat ko ci ñoom te xam ne kat ñoom lañ koy defal luñ fiy liggéey ñoom lañ koy liggéeyal luñ fiy waxe ñoom lañ koy waxal ci ndigalul sëriñ bi waaye nag ñu fas ko yéene def ci defin woo xam ne definu sell la te loolu kat mooy li sëriñ bi bëggoon dafa wax ne ni déguisement yi niroo na ne xol yi bokk niroo te ñii fi nekk kat ñu nangul sëriñ bi leen sëriñ bi wax ne maanaam xol yu nangu moo gën nawet bu nangu te murid yi fi nekk danoo nangul Seexul Xadim kenn ku ci nekk boo fi tajee day fekk sa mbokkum taalibe bi jàpp ngeen ne yéen a bokk ndey yéen a bokk baay loolu nag Seexul Xadim rek moo ko mën a am ak njabootam rek moo mën a mel noonu wax dëgg yàlla ñi fi nekk ñëpp ñu ko nekk ci ay barab yu fasanti ko lan bàyyi ko waaye doo ci dégg kenn ci wax sax ci naka sudu noonu wala def na ko lu may fas yéene jëf ji mu sell set tege foo xam ne nii mooy fi sëriñ bi bëgg ko fi jëm tege kon nag loolu noo ngi ciy santaat bu baax a baax xam ne daal ndimbalul Seexul Xadim la ñu ngi ciy santaat sëriñ bu baax di ñaan yàlla na suñu borom doo gën koo jëmale kanam di leen xam ne liggéey bi moom mu ngi noonu amul frontière fu ci waay yem it yaa fa yemale sa bopp kon loolu ñu ngi koy yëgal bokki jullit yëpp rawatina bokki taalibe yi di leen ñaanal bu baax a baax bis bii nii nu ko duggee sa borom def ñu gën a yaatu ndax it gën naa yaatu daaw gàtt yi tolloon na ci juróom-ñaar ren jii tolloon na ci juróom-ñeenti nag ñu indi ko fi ñii ay kilifa indi ko fi yii jëwriñ daara yi indi ko fi nit ñi barkeeloo ko te sëñ bi rek ginaar yi kasaale kana ko noonu moom daal xéewal yeeg bernde wax dëgg yàlla lépp nee na gàññi kon loolu ndimbalal Seexul Xadim la yàlla na su ma bokk defal tawfeex ak taysir comme ni nga ko gisee noonu suñu jëwriñ ñu àndoon ak ñoom ngir gën a xamaat liggéey bu baax a baax taxawaay bi
ak doxalin bi ndax taxawaay am na solo lool ni ngeen ko gisee góor ña jigéen mag ak ndaw ñëpp a ngi ci liggéey bi ñii féetewoo ci raxas bi ñii féetewoo ci mbana yi ñii féetewoo ci xoll bi ñee féetewoo ci café gi ñee féetewoo ci defar ndawal yi kon liggéey baa ngi noonu mu mel ni kilifa yi Cees gi yëpp dëkk bi yëpp seen i mbokk taal bi seen i taal bi teew nañ fi seen i waa kër teew nañ fi daayira Cees yëpp teew nañ ci bis bii kon niñ ko àndee soo ba léegi rek basee ne demal xool yeneen jëwriñ commission yi ñu wax ñu ni ñu waajalee bis bi ak bañ ko waajalee ba yegg ci bis bi it ban taxawaay lañ ci am kon jërë ngeen jëf ba ci kanam incha allah comme ni ñu ko àndee soo ba léegi rek nekk ci liggéey Serigne Touba bu rëy bii di bésu xaside yi Touba Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni Touba Thiès taxawal ko tey jii ci 13 janvier 2024 fas yéene ànd ak yéen ci fépp foo xam ne rek liggéey bi yegg na fa ngir wan leen bis bi taxawaay bi ngir ànd ko yéen ba dara du leen ci rëcc yéen ñi nekkee ci biti ñu taxaw ak sunu njëwriñ Sëñ Moustapha bi nga xam ne moo fi teewal waa commission accueil muy liggéey bi am solo ci bis bi muy dalal gan yi tatagal leen ba ku nekk sa jaaruwaa ñu teg la fa ñu fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi fas yéene gëstu ci ay kàddoo naka la ñuy waajalee bis bi ak bi ñu yegsee ci bis bi yëg-yëg gi ñu am ci bis bi ak taxawaay bi kon Sëñ Moustapha ñu ngi lay seeral bu baax a baax naka ngeen waajalee bis bi ak taxawaay yi ngeen ci jël matuwaay yi ngeen ñi fa war a ñëw teew ci bis Sëñ Tuubaa bu mag bi. waaleykum salaam wa rahmatulah Serigne Ousmane Tine ñu ngi lay delloo siyaar bu baax di la joxaat sa wàccuwaay di la jaajëfalaat ci liggéey bu rafet bi ngeen ànd ak mboolem waa Majmahun Nurayni di ñaan yàlla Serigne bi yokk seeni fay di nuyuwaat mboolem Thiès di jiital nuyoo bi suñu jëwriñ Serigne Ndiaye Guèye ñu jëwriñu Majmahun Nurayni mel ni suñ ko nuyoo rek nuyu nañ mboolem waa Thiès yëpp waaye mboolem waa daayira yëpp ci liggéey bu rëy bi nga xam ni ànd nañ kook moom kon mu mel ni tey liñ waajalee bis bi ànd seeg suñu jëwriñ Serigne Aline Badara Ndiaye ñu ànd ak moom mu nekk suñu jëwriñ jiite mboolem commission accueil yi waaw ñu ànd ceeg moom ak mboolem mbokk taalibe yu fasantikoo ci yeneen i daara kon niñ ko fas yéenee waajal muy liñ jëkk ci biñ jullee fajar rek mooy bernde mbokk taalibe yi ci wàllu xaside yi ndax bernde googu moom mooy bernde gi ëpp doole bu loolu jàllee it ñu ngi ko waajalee ci mbooleem xéwal yi nga xam ni kenn ku ci nekk fépp foo bàyyi koo rek boo ñëwee waajal nañ ay xéwal yoo xam ne yu ama am solo la waaw muy ci ay añ waaw muy ci ay reer muy ci ay ndogu ndax da ci am ay mbokk taalibe yoo xam ne dañuy woor ci rajab gi waaw ñu bàyyi leen xel ñoom it baax a baax kon daal képp mbokk taalibe boo xam ne daal ñëw nga fi waaw moom duñ la seetaan waaw waajal nañ ci ay yëfi njaayeen lu ci ay waaw muy lu sedd muy lu tàng muy ci lépp luy xeetu bernde rek waaw bu ko defee it soxna yi wutal nañ leen seen dalu waay muy saa su nekk rek ci ginnaaw barab bi bu dee mbokk taalibe yi wutal nañ leen barab boo xam ne muy fii ci salle bu mag bi ak beneen barab bu yees boo xam ne toppatoowaat nañ ko fii ci kër gi ñu jagleel ko kilifa yi biñ xëyee nag Serigne Cheikh Sourang mi nga xam ne moom mooy kilifa kër gi moom moo njëkk a ñëw ngir fas yéene teeru bépp kilifa boo xam ne daan na egsi ci jotaay bi kon nag kilifa yi daanaka ñu ci bari egsi guñu waaye Serigne Cheikh Sourang moom ñëw na ngir teeru leen waaye ñu ngi fi xaarandi képp koo xam ni deretu sëñ bi la ak bépp kilifa muy kilifa diine muy kilifa aada muy bépp autorité boo xam ne mu ngi ci dëkk bi rek ñu ngi koy teeru te di ko xaar waaw bis bi daal mu ngi noonu bisub Serigne Touba la te képp ku ci feeñ rek dootoo nëbb kon sëñ Ousmane lii lañ waajal mbokk taalibe muy mbokk jullit yi muy mbooleem Sénégal gi yëpp ndax bis bi nekkul ni Thiès rek lañ ko yemale ndax mbooleem région yëpp rek dinañ ñëw di barkeelu ci bisu xasida yi waaw kon nag préparé lañ lépp waajal lépp te xam ni mboolem taalibe bi sëriñ bi rek ñoom ñoo ci jariñu kon ñu ngi tubaat bu baax sëñ Ousmane ci kàddu yi bisimilah. kon jërëjëf sëñ Moustapha kon yéen ñëpp ni nga ko déggee rek ci kàddu yi muy ni waa accueil taxawoo bis bi ak liñ ci waajal ko ñu fas yéene gisanteeg suñu jëwriñ
commission culturelle ñoom it ñu gëstu seen liggéey ci bis bi. ni leen ko waxee woon sànq rek ñu fekkoog suñu jëwriñ bi nga xam ne moo jiite commission culturelle taxaw bis xasida yi fii Touba Thiès ñu fas yéene koo laaj rek naka la ñu waajalee bis bi am yegsee ci bis bi it taxawaay bi dana ko gisee. bul fàttee abonné. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax tey santaat seen Touba bu baax ci daje bi ñu fi maase daje ci liggéey seen Touba bu tedd bi nga xam ne ñetti fan a ngi nii ñu tàmbali ko ci alxames def nañ ci waajal nañ ko guddi àjjuma boo xamante ni ñu ko dara jaale suñu jàmbaar jooju suñu Saliou Touré lépp luñ fi jàng ci alxuraan ak xasida suñu borom yokk ay leeral te taas ci barke ci àjjuma ji taxawal nañu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir gàttalu bis bi boo xamante ni si kàddu gi ba tey ci liggéey bu tedd boobu nga xamante ni ñoo ngi koy waajalee bisu xasida yi bis bi nag ñu ngi koy amal ci bisu alxuraan ak xasida rek ñu ngi tàmbalee ci fajar gi ñu noppee fajar rek moo ànd ak jàngum Nuuru Daarayni bi nga xamante ni sëñ Ibrahima Gueye xasaayid moo ko tijji ànd ko ngay mbokk taalibe ñu yëkkati fi Nuuru Daarayni ba mu jeex mu ànd ak jàngu alxuraan yi ak njàngum bis bi njàngum kuréel yi nga xamante ni noonu lañ koy jàppoo du dog lu dul dañoo julli yeggale liggéey bi ba suba incha allah ci lay 10 heures ci la ñuy ñaan ak yooyu yëpp ni lañ koy jàppoo di ñaan lépp lañ fi jàng ci xasida rek ak arab ma doon ngir yàlla ko def yàlla ko borom def ay xewal sotti ko ci àdduna bi lépp ñu ko suñu saa yoo xam tey bisu liggéey boo xamante ni liggéeyal yàlla la liggéey Seydina Muhammad la waaye liggéey Sëñ Tuubaa la boo xamante ni képp lépp lu baax dajale ci ak julli la ak woor la ak jaamu yàlla loolu mooy taxawaaye ci wàllu tuuti ñu ngi koy ànd ak ay salaatu ala nabi ci wàllu soxna yi lépp loo xamante ni lu baax la daal noo ngi koy def ci bis bi ñu ko dara jaalee rek kenn rek muy Seexul Xadim jërë ngeen jëf ci Saliou comme ni nga ko déggee rek loolu moo doon liggéey bi noonu mooy taxawaay bi kon ñu fas yéene woy liggéey bi ànd ko yéen rek yeneen commission yëpp ngir wane seen taxawaay ba gis nii mu jagee nii ni mu taaroo ni mu rafetee daa am liggéey bu réeree bu nekk ci ginnaaw bu ko jur te liggéey boobee ñoom ñii ñoo jiite ca kaw ne ca kanam ba ñii ni mën a am kon jërë ngeen jëf ci liggéey bu rafet bi kon ni ñu ko àndee soo ba léegi ngeen gis ko jotaay bii ñu toog ak sunu jëwriñ sëñ Maam Thierno ñu xam ne moom ñu jëlee ci wàllu communication Majmahun Nurayni fi Fawaaid Daarayni Touba Thiès ñu toog ak moom ngir mu wax ñu liggéey bi naka la ñu waajalee bis bi ndax ñëpp xam ne ko gis dispositif bii fi teew ci bis bi ci taxawaay bi am solo bii ba fépp fi Thiès fi Sénégal fi àdduna ñëpp xam te bisu xaside yi ndax couverture bu jaar yoon loolee kat am na liggéey bu ko jiitu kon day wane liggéey bu am solo bu ñu def ci wàllu communication ñu fas yéene koo laaj nag wàccaay bis bi ni ñu ko waajalee ci communication yi ak ci jumtukaay yi ak biñ ñëwee ba ci bis bi it naka la ñu mën a naka la doxalin bi taaroo ba mën a jur liggéey bu rafet bii ci organisation ñu gis fi site yëpp teew fi ñu gis télé yëpp di ko jàllale bis bi liggéey boobee naka ngeen ko taxawoo bañ egsi fii nii. waaw jërëjëf yow asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli ci yonent bi di ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir di ñaan suñu borom ñu dalil ñu suñu sëriñ bi sëriñ Saliou Touré suñu borom dolli ko ay leer ak képp ku mu fa fekk ak képp ku fa fekk ngir yàlla ak jëm sëriñ waaw ñu jaajëfal sa Ousmane ci liggéey bi di ko wax ne liggéey bi moom ku ne xam ne communication lu metti la tey yombul waaye ñu ànd ko mbokki taalibe yi ñu ci mel ni ñoom ñu sëñ Ousmane ak ñoom sëñ Baara ku lim da nga juum mbokki taalibe yëpp ñu jàpp ci ba mu yegg fii ci wàllum liggéey bi affiché jokkoo yi ci site yi jokkoo yi ci yeneen site yi nga xam ne ay télé lañ nekk ci yeneen bërëb yi ku mel ni Touba ku mel ni Thiès gi si benn télé desul site yi fi nekk yëpp wax dëgg yàlla ñi ngi fi ñi ngi koy jàllale même ku fi teewul it jël nga lien bi yaa ngi koy jàllale ba loolu ñu leen ci sant bu baax di leen gërëm di wax ni Ousmane laaj nga laaj moom solo mooy bés bi ni ñu def yegg si fii ak ci jànkoonte maanaam yow mii nelawoo guddi nelawoo bëccëg man ka saali ko ndax Murid Njaay ak
sëñ Saliou Ndoye ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi kenn tànqoon luwul dara lépp luñ ci waral jooyanti dañ koy jooyanti luñ ci war a liggéey ñu liggéey luñ ci gis ne lii buñ ko continuer day am faay wala dara ñu dox ci wax ci nekk ci ba mu jàkk loolu dong lañ def te it xaw nañ ci liggéey waaye kon ñu xam ne bu jagee rek ngir yàlla ndimbalu sëriñ bi la waaye bu fekkee ni am na lenn lu ci dëng ci ñun ñii la nit a matadi waaye ñu xam ne loolu du suñu yéene li ñu gën a bëgg daal mooy lépp jag ba keroog bés bi yegg keroog suba ci dimanche incha allah ci 8 heures bu fekk lépp jag ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy suivre kenn bañ cee am dara loo la ci manqué kenn bañ a am dara loo xam ne rëcc na la ci commencement bi ñu ko tàmbalee ci nóoru ba ci mujj bi suba incha allah noonu lañ ko bëggee ànd ak yéen ci télé yi fasanti ko parce que damay bañ a lim am ku ma bàyyi waaye dama ciy jukki ñaar yoo xamante ni yu am solo ci biir liggéey bi lu ci mel ni DSTV mooy Teranga Sénégal nga xam ne mi ngi fii Thiès di liggéey ak ñun liggéey bu am solo di ci jëriñ télé sëñ Abdou Samad Mbacké ñu gën koo xam ci As-Samadiyya TV ak Makarima ñoom it ñu ngi ci biir liggéey bi wax dëgg yàlla dispositif yu ci bëri ñoon ci jàppale nga jëlit Majmahun Nurayni élève kasaalika naka noonu kon daal maanaam bu ñu limee daal xam naa ne dinañ juum ñu tënkee ko noonu rek xam ni ñëpp ci dugal seen bopp waaw rawatina ñii nga xam ne yu tudd nañ leen ci nga xam ne ay site yu mag lañ ci ñëpp xam leen ci àdduna bi di ñaan suñu borom bu yokk leen rek defal leen tawfeex ci barke borom daaru di sant bu baax Alaaji Maam Cerno Mbàkke bi nga xam ne suñu jëw mooy suñu sëriñ ci yoonu borom Touba xam ne fu ñu teew borom daaru lañ fay liggéey fépp fu ci àdduna nag fépp fu ñu gis borom daaru képp lañ fay liggéey waaw moo xam nag ku koy jébal waaye ñun li ñuy liggéey lépp moom lañ koy liggéey jërëjëf sëñ Mame Thierno kàddu yi am na solo lool comme ni ngeen ko déggee rek comme mel ne ni bis bi wàccaay yi ay weer lan mbokk daal bi toog di ci waxtaan di ci diisoo ba mu jur li ñu gis tey jii mooy couverture bi ci télé yi ci affiche yi ci message yi ci jokkoo yi fépp foo xam ne canal la bu média di utiliser wala jumtukaay bu nit di jëfandikoo pour gëstu information mel na ni waa Majmahun Nurayni Touba Thiès taxaw nañ ci ren jii ba fépp fu nit toog jumtukaay bi ci yëgee gis bi moo waral bi ngeen gis kon di santaan ñëpp di gërëm ñëpp loolu lañ andi loon tey jii ci taxawaayu commission yi kon day mel ni bés bi su jagee taaroo nii mu taaroo liggéey bi ci suuf moo metti liggéey bi ci suuf moo tegu ba mën a jur lii kon mbokki taalibe yi dañuy topp foofu ba léegi ñu ànd ak yéen teeloo xasida yi ànd ak yéen noo saat bindu sëriñ bi ba fii yëg jant di so ñu ñëwaat ak yéen ci taxawaay bis bi kon jërë ngeen jëf loolu lañ leen indiloon seen mbokki taalibe bi Ousmane Tine ànd ko mbokki taalibe bi nekk ci kër gi yëpp ngir taxaw bis bi ngir wan leen liggéey bi fi nekk kon jërë ngeen jëf di leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.